mbokk yi asalaamaaleykum amati mbégte dajawaat ak yéen dégtal leen seen xibaari météo li gën a fës mbokk yi guddi gi jàpp suba teel incha allah ñoo ngi xaarandi asamaan soo xam ni dina amee ay niir yu ci doxantu waaye nag température yi dina xaw yéeg tuuti maanaam seddaay bi nga xam ne nemmeekoon nañ ko fan yi guddi gi jàpp suba teel bi dina xaw wàññeeku tuuti ba mu des diggante Louga jàpp Ndar yeeg na foofu ñoo ngi fi nar amee fukki degré ak juróom-ñett mooy température bi nar gën a néew ci guddi gi. waaye suba incha allah ñoo ngi xaarandi itam température yoo xam ne dina continuer di wàcc par rapport bi ñu koy méngalee ak démb waaye nag ñeent fukki degré moom bi pa dañ ko nemmeeku ci dëkk bi nga xam moo di Kolda mbokk yi ñu xool suñu naataal image satellitale ak ngelaw li nga xam ne alizé mi ngi woy di ëpp bu baax li nga xam ne moo di peegu géej bi rawatina nag diggante Ndar géej naka noonu jàpp Ndakaaru te foofu dina ami njëriñ ndax température dina xaw a wàcc tuuti. Li des ci beneen wàll wi ci côté penku foofu ñoo ngi amandi ba tey ay ngelaw yoo xam mi ngi jugee ci bët Saalum Mauritanie daal di dugg si àndale tuuti tàngoor si wàllum niir dañu am ay niir yu doxantu yoo xam ni daañu ko nemmeeku daanaka léeg-léeg ci réew mi waaye nag fi mu nar a gën a amee doole dig ci bët gànnaar réew mi la diggante Matam naka noonu Podor foofu niir dina xaw am tuuti doole mbokk yi ñu xool suñu température diggante guddi gi jàpp suba teel nañ leen ko waxee woon sànq fukki degré ak juróom-ñett mooy température bi nga xam moo nar a gën a néew ci guddi gi diggante Ndar géej naka noonu dem ba ci Louga waaye nag fi mu nar a gën a kawe ci guddi gi ci Kédougou la ndax foofu ñoo ngi fay xaarandi ñaari fukki degré ak juróom-ñaar waaye ñaari fukki degré ak juróom jàpp ñaari fukki degré ak ñeent ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci penku réew mi naka noonu ci diggi réew mi ci Tambacounda Matam naka noonu ca Bakel. Bët Saalum réew mi ñaar fukki degré ak ñett mooy température yi nga xam moo nar a amee diggante Sédhiou naka noonu Kolda waaye fukki degré ak juróom-ñeent mooy température bi nga xam moo fi nar a gën a fës ci guddi gi ndax daañu ko nemmeeku ci ay dëkk yu bëri du toll ni Ziguinchor naka noonu Ndakaaru Thiès Mbour Fatick Diourbel jàpp noonu ba Podor ñaar fukki degré ñu nar ko amee ci Linguère ñaar fukki degré ak ñaar ci Kaffrine suba incha allah mbokk yi bu ñu ci yegg seen nañ leen ko waxee woon ñeent fukki degré yi nga xam moo nar a gën a kawe ci guddi gi dañ ko nemmeeku ci bëccëg bi dañ ko nemmeeku incha allah ci Kolda waaye nag fi mu nar a gën a néew température yi ci bëccëg bi ci dëkk yi nga xam ñoo fare ci soowu réew mi dëkk noonu diggante Ndar géej jàpp Ndakaaru ndax foofu température yi amul benn boo xam ne dina dem ba egg ci fanweeri degré ñaar fukki degré ak juróom-benn mooy doon température Ndar géej ñaar fukki degré juróom-ñaar ci Thiès. ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ci Mbour waaye ñaar fukki degré ak ñeent muy température bi nar a gën a néew ci bëccëg bi nar ko amee incha allah ci Ndakaaru bu ñu demee nag ci mbokk yi ci bët Saalum réew mi ci féete penku diggante Tambacounda naka noonu ci Kédougou nañ fa amee fanweeri degré ak juróom-ñaar fanweeri degré ak juróom-benn jàpp fanweeri degré ak juróom-ñeent ci diggante Matam jàpp Bakel. digg réew mi fanweeri degré ak juróom-ñett ñu nar ko amee incha allah ci Kaffrine ci Ndoukoumane waaye nag dëkk yi nga xam ñoo faree ci digg réew mi foofu température mi ngi yeme may diggante fanweeri degré ak ñett jàpp fanweeri degré ak ñeent ci Louga naka noonu Fatick Diourbel jàpp Linguère bu ñu demee ci bët gànnaar réew mi diggante Podor jàpp Ndar géej foofu dañ fa nemmeeku ay niir yoo xam ni niir yu xaw am doole la loolu nag mooy li nga xam ne moo gën a fës ci xibaar yi nga xam ne mbokk yi amoon nañ mbégte dégtal leen ko waaye ni ngeen koy xamee mbokk yi xibaar yi mi ngi wéy di am li nga xam ni ci suñu ay xarale yees ñu leen di ñaan guddi jàmm ak salaam incha allah ba ëllëg.